asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay te it di leen nuyu di leen baalu àq di leen baal àq di jégalu ci gëj bi kii bi nag ndax nam leen te it maanaam liggéey bi rek ko waral ndax liggéey moom soo nee ba xat ci daanaka yu bëri doo ko man leen wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kémane Walo TV seen yëfa la maa ngi indi nii noob yu garaaw dinaa leen ko indil yoo xam ne moom du yàgg incha allahu rabbi bii gëm naa ne ci 3 jours lay dox bu neexee saa borom ndax da ciy baax nga bu neexee suñu borom ndax suñu borom li nga def boo xam ne benn fan la sax nga ko tàmm def nga def ko mu xëy teg ci tànkam moom lu ko neex lay def yafalu maa yashaa yoo xam ne tamit ñi nga xam ne ñi ngi jégal tamit ñi ngi envoyé whatsapp bu yàgg wala whatsapp te mënuñu koo lire wala tontu wuñ leen ñu xam ne liggéeyu jàmbur lañ yor ndax nit ki mënoo di wérd wala nga dëkk ci di bind di whatsapp li may dugg whatsapp yëpp am ñoo xam ne seen liggéey laay continuer di wax seen ñoom wala ma leen di tontu wala am yu ma leen di laaj wala am yu may leer la ci biir ñi may liggéey loo daanaka su ma duggee yooyu la def yooyu lay doon te waxoon naa maanaam su ma amoon lu ma gënal bu 19h xasee ba passé maanaam ma bañ a jot appel ñi may woo nañ ma woo balaa 19h ñu lu ñuy wax ñu wax ko benn yoon ndax bu 19h xasee weesu rek daanaka damay jàpp tey damay bëgg a nekk ci yeneen daal waaw nob gi nag nob bu yéeme la 3 jours lay dox incha allah nob bi boo ko bindee 7 fois ba pare da ngay yaatal miim yi boo yaatalee miim yi nga def ci sa tur yow miy bëgg def ci sa tur yaay def ci tur ki nga bëgg def ci tur yaayam nga xam ne yéen ñaar ñëpp seen tur yaay day nekk ci biir nob bi boo paree nga jël nob bi boo ko bindee ba pare 7 fois yi ma la wax aay bi may bëgg a bind ñëpp xam nañ fi mu nekk mu ngi sorti yaasin loolu moom ñëpp dinañ ko mën a gis am ñoo xam nag nob bi dañ koy dagg am ñuy dugal di dagg am ñuy def waaye ni ma leen waxoon rek man moom su ma ñëwee lépp leer waaw boo paree nga def ko ci poto meew wala pot ndagg wala dara nga def ci ndox def ji bàyyi téere bi muy bax diir bi muy bax ngay wérd lii may bëgg a bind 313 soo ko wérdee pare nga bàyyi ko mu baax ba ngeer ba jeex takk ooy sama ay koo ko def insha allahu rabbi di ngeen déggoo ci kàddu di ngeen jubóo di nga ko amee ni nga ko bëggee waxuma la sax dara sax waaye bu yoroon xaalis sax téeméer nga laaj ko jox la xaalis maanaam day boo rek di la jox xaalis moom waaw macha allah lii moom awuma ci werante waaw léegi lii boo defee nii allahu kun bismillahi rahmaani rahim sayyidina muhammadin wasallim sayyidina muhammadin wasallim waaw te it képp kuy bëgg a seetlu say mbir man bul ma wax dara woo ma rek à distance woo ma bu soobee yàlla nga ñu wax la li ñuy seetee nga def ko bu soobee suñu borom nañ la wax boo xam ne looy yéem waaw lépp lu bëgg a nit xam ci yaramam rek lu mën a doon ak sara xam li si xaar bi ki seet bi moom suñu borom may nañ si lu wér waaw lu wér loolu moo mucc ci sàkk yàlla baax na danaa gën a jëflante ñoom maa ngi gis boo gisee nag ma taxawoon commentaire yi bari na lool ñu naan li ngay dugal ñu naan lii lu bon ku ci def lu bon ak yooyu maa ngi ñaan suñu borom sax njëkk ñaan ku ci nar a def lu bon moom yàlla boo ci gis dara ku ci am yéene lu bon wax dëgg yàlla boo si gis dara ndax lu bon baaxut lu bon du mas a baax kenn bëgg ko waaw laa yastawi xabiisu tayyib wala ahjaba kasrata tayyib la alxuraan wax maanaam lu bon moom du mas a yem ak lu baax kon nañ ci jéem a def lu baax rek waaw léegi nag boo bind lii pare aaya baa ngi bëgg a ñëw muy wasalalnaaha lahum wasalalnaaha ma def lahum yu mel nii nag boo koy liggéey maanaam da ngay dugal tur yow sa yaay moom yaayam ba pare nga door a tëj fii maanaam bunt bi da ngay bàyyi bunt
sooy dugg suñu la waxee ubbil mii mi wala ubbil nangam ngay tëj maanaam ngay bàyyi buntu nii boo dugalee tur yi ba pare nga ne ko ràpp tëj nga nekk ci biir fa minha ma def nii wasalnaaha lahum fa minha rakubahum ركبهم ومنها يقولون fii la yam gis nga salalnaaha lahum fa minhaa rakubuhum nii nga koy bindee suurat Yaasin la nekk amul lenn loo ciy xool nii nga koy bindee man damaa sonn ci leeral yi wax dëgg yàlla man ba ma woowee naan man leeral nangam sax damay kii man daal ndax munoo téléphone moom appel yëpp nga mën a jël am ñoo la ñu la soxla urgent am ñoo xam da lay wax seen aajo moom nga liggéeyal leen dara taxul leen a jóg lu nga liggéeyal leen waaye ñoom ba lay woo fu ñu toll bëgg laa woo kii leeral léegi nag mi ngi nii am ngi ñëw wasalalnaaha lahum fa minha rakubahum wa minha yaakuluun nii leen koy bindee rek 7 fois nag 7 fois nga koy bind juróom-ñaari yoon 7 fois juróom-ñaari yoon ngay bindee defe ko nii juróom-ñaari yoon 7 fois soo paree nga wér li ngay wér daat moom mii wasalalnaaha lahum fa minha rakubahum wa minha yaakuluun wasalalnaaha lahum fa minha rakubahum wa minha yaakuluun wasalalnaaha lahum fa minha rakubahum wa minha yaakuluun noonu nga koy wér dee 313 ci kaw nga jël potu ndagg bi bind nga saafara ba pare nga jël potu ndagg bi def ci ndox mi jël téere bi def ci potu ndagg bi boyal ba mu boy nga teg si potu ndagg bu dee potu meew yi sax moo gën potu meew yi nga yett ko def ko si muy bax ngay wér de muy bax ngay wér de ba mu ñiir nan ma doon neexee ndox mi mën naa yam mu leer na sooy paree tas ndéeg mu ñiir même soo paree te ñiir nga bàyyi muy bax ba ñiiral boppam ba jeex takk nga jël potu meew bi sànni incha allah waxuma la nopp gi mu lay nopp sax ak topp gi mu lay topp ak not gi nga koy not waaye da ciy boole di la jox alalam maanaam fu mu mën a ñaq jee xaalis da koy ñaq ji ñëw di la jox di la fajal si soxla waaw moo ngi nii waaw ñaan nag nit ki warut a taq di ko def wala nga bëgg di mooy di ko def suñ borom daa am foom daf caa fiir gis nga lii ñun li ñuy def nii yëpp ñun ñi naan ay ragal leen yàlla ñun ñoo ngi gën a xam ne suñu borom mi ngi koy contrôler waaye suñu borom am na ay contrat yu ñu signé ak moom maanaam képp ku ci nar a def lu bon su jàppee moom suñu borom du ñun de moom suñu borom wax nañ ko xaw bu ku ci nar a def lu bon bu ko jàppal bu ko nangu ñun wax nañ li ñuy wax pare dooru dugal di muy soo paree na nga tëj ko 5995 yi ma dugaloon ci Alam Nasara yooyu bu la neexee def ko ci bu la neexee bañ ko cee def du ci dara waaw baax na nag boo ko si mën a def nga def ko si waaye tamit boo ko si mënut a def tamit bu ko si def ba pare nga tëjee ko noonu rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaye bala ngaa tëj nag day fekk nga dugal tur yi ba tëj ko comme ni ma leen wax tëj bi mu ngi nii comme maanaam gis nga salalnaaha lahum fa minhaa rakubahum wa minhaa yaakuluun maanaam soo bëgg a def mool soo bëggee def ruggi waaw soo bëggee def mool muudu laa njëkk def muudu kan mooy yaayam ruggi ma def nii ruggi muudu moom kan la bëgg moom nee na moom faatu nga def faatu ku yaayam ami ku nga day sant nag day ruggi ndaw nga def ndaw day faatu jaxate nga def jaxate de ami mbay nga def mbay rek waaw nii boo paree gis nga xam nga ku nekk sa tur yaay ngi nii mooy yëpp ngi nii boo paree boo paree ba def ne ba dugal tur yëpp ba pare nga ne ko nii nag rab nii tëj boo defaatee comme ni nga ko tëjee nii nga defaat moodu ruggi faatu jaxati def li nga def pare naka waat rab tëj soo pare nii nga koy defee daal maa ngi leen di jéggalu bu baax tey jéggalu ci WhatsApp yi ma mënut a tontu wallahi métti na ma lool ndax mën nga yéen ñoo ànd yéen a ngi abonné commentaire def lépp may gis ngeen di def lépp kon a war a taxaw seeni bëgg-bëgg waaw waaye nag liggéey jàmbur yi ñu yor nag surtout am ñoo xam ne bëri nekkuñu fi même ñi fi nekk di ñëw mooy yooyu yëpp tamit day am lu mu laaj loolu moo tax waaye lii incha allah képp ko def di nga si gis njëriñ loo musul gis 3 jours incha allah rabbi di nga gis noob bi moom da lay bëgg di la jox alalam
sayyidina Muhammadin. sayyidina nii rek ba pare nga tëj wasala naa gi ci yaasin la nekk koo dem mën nga faa dem xool yi ko mënta xool nga bindee ko nii ñu ko bindee rek 7 fois nga koy bind maa ngi leeral rek leeral kay laa sonn fi man la may leeral bu baax 7 fois nga koy bind soo paree nga jël ndox def ko ci potu meew wala potu nag potu meew nag moo gën nga def ko ci nga ci saafara bi muy bax ngay wér de ba mu ñeer képp ku bëgg a seetlu say mbir ak ku mën a doon boo ñu woowee ñu seetal la say mbir ba nga am ci loolu leer nañ incha allah képp ku bëggut am wujjëg yooyu yëpp am na yoo xam ne moom maam bëgguñ di ko wax sax waaye bu soobee yàlla buñ ci waxtaanee moom bu neexee suñu borom li nga bëgg di nga ko am incha allah waaw. ak képp ko xam tamit da ngaa bëgg nit xam nga ñoom dañuy bëgg seen parents yi di bañ waaw wala nga bëgg nit ki mu takk la léegi-léegi yooyu yëpp dañ leen ko indil bu soobee suñu borom jërë ngeen jëf bu leen fàtte abonné seen site Kémane Walf TV seen yëf la yéen a ko moom.